yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh. bu ñu nee bac wala BFEM xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall borom Kabina Tawfekh mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ku dégg lii rek xam ne Kabina Tawfekh ñëwaat na ak i xéewal da ngay def bac wala BFEM kaay fii ma wax la ndax xam nga Kabina Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñu borom di ci def barke. Kabina Tawfekh ubbiwaat na ay buntam yéen ñiy def examen waaw waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bi la examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Kabina Tawfekh di ci liggéey bu am solo sun borom di ci may ndam saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM bëgg ku leen ci ñaanal jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22 Serigne Malick Sall ubbi na lis yi di leen xaar lim bu néew la soxla ku dégg lii rek mooy sa woote Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe Kabina Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm. waale ci cat lépp a ngi nii faax am nga imoorit ñëwal saa xarit ne ko far yu réet nga dal di nag féex manee su maalim dala sax man la Cheikh Fall ba léegi. Cheikh Fall. waaw. da ngaa ñëw pour question yi. question yi acca gëstu bi nag kon ma xool ndax naa si mën a demam de. ay ca garabu médicament Tawfekh ñaata sachet moo nekk ci benn traitement bi. mbir mi ko yaakaar naa 3 daal moo si nekk. 3. waaw. Kabina Tawfekh lan lay faj lan lay faj wala lenn loo jàpp ci li muy faj. dana faj citi. hémorroïde. ak ni nga ko waxati. dana faj ay rab. dana faj tamit ku tëju. dana faj tamit boo xam ne tamit cat jàpp na ko. waaw. bonne chance waaw loolu yaakaar naa loolu daal loolu jàpp naa ko moom. waaw ma laajaat beneen lu génn émission bi wala. bisimilah. Imaam Alioune Badara Ndao ban année la gën a àddina. na ko woon a xaw ma ko wax de waaye xam naa ko ni waaye xaw ma ko wax de. lu la gën a marqué ci moom lu la gën a marqué ci moom. li ma gën a marqué moom daal mooy ne moom vraiment bu doon bu diggoon ci ay jotaay daal di waaraate. taxal na tooy loolu si yàlla ak yeneen tamit ba. incha allah Sidi Lamine Niass ban jour la génnoon àddina ban jour la tombé woon. danga ma bett. waaye boobu moom xamoon naa ko boobu jàppoon naa ko moom. ok. waaw. tey la lan. tey. waaw baax na tey kii la tey talaata la. waaw baax na jërëjëf. incha allah bonne chance. léegi. waaw. dama bëgg a defal ma listixaar waaye. tuuti rek. waaw may bëgg a mos ma xam dama bu naa seeti quoi mais dama bëgg nga mos ma tuuti rek. waa ñu bàyyi ba 45. waaw 45 nga ñëwaat waaw. 45 21 45 wala. waaw incha allah waaw. baax na mu ko waaw dafa. ayca waaw. xanaa ki ëpp couleur rek. kii xam naa ne moom séeréer la waaw. maa ngi nuyu sunu baay Alhaaji Cissé. incha allah gars yi mën ngeen a ñëw. ñëw leen teg nañu benn traitement. ci ndoxum siti bi. ay laaj rek képp ko gañe rek ñu tànn bu ñett gañee ñu tànn kenn rek. daal di ko koy jox. waaw nag sama technicien moom lay bàyyi mu tànn. macha allah jërëjëf El Hadj Malick xam naa dañuy rappelé waat numéro bi rek 77 252 75 53 77 252 75 53 booy numéro bi nga xamante ne moom ngeen ñuy do jotee ci rajo bi incha allah en direct ngeen jokkoo ak El Hadj Malick Sall El Hadj Malick am na ku nekk ci réseau bi. ok dina jëfam salaamaaleykum. man la de ba tey. waaw. ma ne dugub bi sax laa koy xaram. moom góor nga koy jox. non boo ko joxee góor baax na ndax fi roona taxaw boo ko joxee góor baax na boo ko joxee jigéen baax na. taal bi baax na. waaw baax na waaw. ayca jërëjëf. ayca képp ku bëgg a dugg mën na dugg ci 77 252 75 53 waaye itam. bu leen fàtte sunu page YouTube bi muy Kabina Tawfekh TV.
incha allah foofu nañ fa dugg incha allah ñi abonné fa incha allah rabbi. macha allah émission yi tamit dafay dox. dafay dem suba rek incha allah ñu ngi jaajëfal Ibrahima ak ña koy jàppale ci liggéey bi incha allah. macha allah gaa yaa ngi koy monté di ko dugal foofu. waaw ñu ngi koy monté di ko dugal. macha allah am na solo. kon comme ni ko El Hadj Malick waxee rek incha allah man ngeen ni dem rek abonné ci li nga xamante rek mooy pass boobu noonu. mooy cabinet Tawfekh TV incha allah bu ngeen fa demee rek di ngeen di jot émission yëpp li nga xamante rek mu ngi am. bu safar gi jàllee sax li waa Dakar di jooy ñoom Cheikh. bu safar gi jàllee sax incha allah dañu koy def en direct émission bi. macha allah nga xam ne bu boobaa moom en direct lay doon ci rajo bi ak télé bi ak chaîne bi yëpp waaw. macha allah jërëjëf El Hadj Malick xam naa damay rappelé waat numéro bi rek pour ñi nga xam te rek ñi ngi door a dab 77 252 75 53 77 252 75 53 pour fàttali leen yéen nga ci émission bi nga xam ne rek mooy pencum lasrar nag ñi ciy waxtaane lépp li nga xamante rek daa jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak ci ay ibbeekaay ak musluwaay tamit ay listaxaar tamit da ci am kon képp koo xam ne tamit loolu yitteel na la incha allah mën ngaa jokkoo ko borom cabinet Tawfekh ci 77 252 75 53 77 252 75 53 wala ngeen def 78 330 24 43. am na ko nekk ci ligne bi. Diine FM salaamaaleykum. mbokk moom dafa benn ni dem na ba léegi rek mën nga insister waat ci numéro bi daf 77 252 75 53 waaye maa ngi woon rek ci numéro yi nga xamante rek moom la ñu mën a jotee waa cabinet Tawfekh ba léegi rek tamit bokk na ci 70 840 63 26 70 840 63 26 wala 33 9 861 45 60 33 861 45 60 wala ngeen jël Tigo bi 76 557 200 ok 257 86 81 257 86 81 incha allah bu ngeen ciy jokkoo rek di ngeen ci jot ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall borom cabinet Tawfekh la solution incha allah ba seen jàngoor incha allah mu defal leen ci Tawfekh bu baax a baax a baax a baax. incha allah xaajawaale mbir maa ngi noonu. moom daal nañu ko jàppee di heure bi ñu fi ñëwaat émission daal dinañ xool lu am solo loo xam ne. buñ ko tegee ndax am na koo xamante ne bii dina bëgg traitement bi. waaye pour mu génnee 15000 day doon problème. waaye moom tam bu tombewee ci mu gañe traitement bi rek. bisimilah FM salaamaaleykum. waaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar bu baax alhamdulilah. di rafetlu émission bi. alhamdulilah. macha allah waaw dama bëggoon tontu ci laaj yi. ay ca médicament Tawfekh ñaata sachet bi ñaata traitement moo ci nekk. kama ñett daal. tur bi naka la. waaw noo tudd waaw voilà noo tudd. Kooba Diouf. Kooba Diouf wax daga daaw. dagg daaw. waaw nga ne médicament Tawfekh ñaata moo ci nekk. ñett daal laa ci jàpp. ñetti traitement médicament cabinet Tawfekh ci boppam lu muy faj. dana faj hémorroïde. waaw. dana faj ndoxum ci. waaw. bët yi lëndëm. waaw. ak biir buy jooy. waaw. ñeent yooyu daal laa ci jàpp ak lan. baax na léegi suñu beneen laaj mooy am na kenn ci doomu Serigne Touba yi. ma ne am na kenn ci doomu Serigne Touba yi. waaw. seexaloon na kenn te ba seexaloon na kenn. waaw. seex boobu kan la woon ak anamu actuellement. ndax kooku nag laa jàpput ak lan nga waxaat jëlee na. waaw noonu la woon. waaw loolu la woon xanaa bu ñu la laajoon Diine FM kañ lañ ko créé moom man awma réponse bi waaye loolu moo nekk waaw ma ne waaw man ak ban laaj macha allah loolu la woon loolu waaw loolu la woon waaw léegi déglul réponse yi ci kanam boo amee chance rek moom yëngalal kurus gi waali tànn la dégg nga waaw damaa demoon ci kii sëñ bi borom kii bi wal fa ji waaw Sid Lamine dala ko am kon waaw léegi laaj bi ma lay laaj kon waaw mooy kan moo xool ban laaj yow jeexal nga dégg nga baal ma denc yeneen wala wuy ma alxuraan ñaata saar la am alxuraan ñaata saar la am maanaam ñaata saar ñoo nekk ci alxuraan baqara ba naasi fo téeméer ak fukk ñeent ñaata bismillahi rahmaani rahim moo ci am xam naa loolu moom jàppoon naa ko mais xam naa nag li ma ci gi moo tax. ayatul kursi ci ban saar la nekk. ayatul kursi. bii nag mooy sa dernier laaj waaw. alif laam. alif laam nu mu tudd. mooy. sama mbokk séeréer war na ko trouvé de. war na ko trouvé waaw baax na yow bonne chance.
waaw mais xam naa ki bi dama koy fàttali mais mooy saar bu topp ci Baqara. waaw saar bu topp ci Baqara. saar bu topp ci Baqara. waaw. macha allah. waaw baax na jërëjëf waaw. waaw jërëjëf. aywa incha allah. jërëjëf mbokk mi. merci beaucoup. waaw ma ne. waaw. maa ngi siyaare ci Sëñ Daraame xam naa ñëwagul tey de. ñëwagul waaw. Sëñ Daraame waaw. waaw maa ngi ko siyaare bu baax a baax. incha allah incha allah. jërëjëf ko ju sama mbokk séeréer war na tur ba yëpp nag. waaw noonu la nañu góorgóorlu rek incha allah laaj du jafe incha allah waaw. macha allah jërëjëf El Hadji Malick Sall jërëjëf auditeurs yi nga xam rek ñu ngi woote ba léegi rek man ngeen di composé waat 77 252 75 53. te après émission yi tamit loolu suñ numéro la pour ki ñu bëgg a jot itam. ok bu fa jaaree dinañu jot incha allah. macha allah comme ni nga ko waxee rek incha allah boo ko wooyee sax jotoo ko moom mooy def de telle sorte que incha allah mu jëm la woo ba jot la. aywa. bisimilah wàññi rajo bi tuuti bàyyi booy. aleykum salaam. salaamaaleykum. aleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay ziar baax a baax. ñu ngi delloo ziar wér wér. ziar baax foo noo tuddoo fooy wootee. alhamdulilah. alhamdulilah bisimilah. Maxtaar lañ ko Dramé. Maxtaar Dramé. da ngay tontu ci la Maxtaar est-ce que doo génn daara ji bu dee daara nga nekk. waaw. da ngay tontu ci laaj yi wala. laaj bi déedéet daa am lu mu doon seetlu rek. ok. waaw baax na 20h45 nga ñëwaat dégg nga. 20h45. incha allah waaw. 20h09 moo jot 45 rek incha allah. jërëjëf Serigne Makhtar Dramé macha allah ak ndongo yi. est-ce que ñëwaat publicité. waaw xam naa ñuy tegaat pub bi rek. incha allah émission bi moo neex nag. aywa ñu dem ñëwaat ci publicité bi incha allah déglu leen bu baax nag question yi. ci publicité bi dana leen gën a may chance pour ngeen gagner incha allah. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué di tradipraticien bu mag xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc di ku yàlla baaxee Serigne Malick Sall di ku gëstu ku am xam-xam te nattable wuñu ko mu ngi dëkkee Touba Latmingué dina faj yi ma lay bëgg a limal ndoxum siti dana ko faj hémorroïde bu nëbbu bi ak bu feeñ bi yow mi nga xamante ni dangaa am faru rab muy ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki faiblesse sexuelle maanaam ku néew kàttan jigéen ju am jafe-jafe pour am borom kër dina ko faj ak góor goo xam ne dafa am jafe-jafe ngir am soxna rawatina yow mi mënul am doom dawal nga seeti Serigne Malick Sall yow mi bëgg bayre wala ubbiku moo xam da ngay jaay wala da ngay liggéey wala da ngay yëngu ci lu mu mën di doon yow mi amee wet guy metti wala jafe-jafe ci sa wàllu yaram waaye yow mi nekk bitim réew te bëgg këyit tëla lool maanaam nga bëgg a tukki bitim réew rek dawal seeti Serigne Malick Sall ku cat sonal lool ba loo dugg mu yàq ko moo ci gaaw lool jafe-jafe ci wàllu këyit ak lu mu mënti doon moo xam da ngay lijjanti këyit ngir bëgg a liggéey da ngay lijjanti këyit ngir sam jàng lu jëm ci wàllu examen da ciy ñaan moo xam baccalauréat wala BFEM yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe ci sa wàllu kër ci sa wàllu yaram ci sa wàllu njaboot wooteel ci numéro yi ma lay bëgg a limal 77 252 75 53 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 wa 76 257 86 81 ngeen oote ci numéro yooyu Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué dinay nekk Dakar Sotorak station Kër Massar ci marché bi ngay jëlee oto nga wàcc ci étage bi nga woote ci numéro yooyu ma la limal Serigne Malick Sall dana fa bàyyi ay garabam bayre bu foor moo ci aay waaye nag Serigne Malick Sall yemul foofu dangaa bëgg listixaar gu leer Serigne Malick Sall day jël sa numéro dina la defal listixaar fanaanoon la wax la li nekk ci yow biir ak biti yow mi yor loxo buy metti wala bëñ buy metti Serigne Malick Sall dana ko faj ci gratuit ku ñàkk liggéey koo xam ne lu mu dugg mu yàqu ay jafe-jafe ci wàllu liggéeyam ay jafe-jafe ci wàllu yaram nga woote ci numéro yooyu Serigne Malick Sall di tradipraticien li muy faj lépp mënuma ko lim woote leen ci numéro yooyu di ngeen ci am yu leer
macha allah yaakaar naa dégg ngeen li nga xamante rek mooy annonce bu am solo bi nga xamante rek mooy décrire li nga xamante rek mooy jàngoro yi El Hadj Malick Sall di faj ak cabinet bi fa mu nekk ak bis yi nga xam ne tamit day génn surtout day dem fa Dakar di nekk Sotrac yaakaar naa maag yéen ñoo ko teewlandoo mais oustaz dégg naa ci biir pub bi nag nga wax ci lu am solo mooy problème am doom mooy xam naa ma jël kii rek door a ñëw oustaz. ok aywa bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëriñ Malick man maa ñëwaat. sang bi ñu ngi ziar bu baax ñaas. naka coono yéen a ngi ci jàmm baax a baax. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax waaw alhamdulilah. alhamdulilah. baarikàlla alhamdulilah. xanaa di ñaaxaat ñuy déglu rek. ku ci am tawat daal dawal dem seeti sëriñ Malick. ndeysaan. parce que li muy def wóolu naa ko tax xam naa ko bu baax a baax a baax. alhamdulilah. ndax am na benn soxna su ma ko boolee toon. ndeysaan. xam naa bu ma ko waxee da nga ko xam. wér na. dem na fu nekk pour wàllu jëkkër. ndeysaan. amul jëkkër. dëgg la. mais bu ma ko booleeg yow. weer la ci tege rek mu am jëkkër. ndeysaan bi béy na. ndeysaan yes wallaay. wax dëgg yàlla te am na solo trop sax. ndeysaan alhamdulilah. waaw di wax ne nañ ku si am benn tawat bu la jaaxal daal demal seeti sëñ Malick. incha allah rabbi doo ko rëcc. alhamdulilah wax dëgg yàlla. alhamdulilah. baax na waa jërëjëf sëñ Malick ñu ngi déglu bu baax a baax. baax na incha allah ñu ngi kontaan bu baax ñes yow moom namm naa la lool nag ñes. non dinaa fa ñëw jot moo amagu sax mais dinaa ñëw lan maa ngi incha allah. incha allah namm naa la waaw. baax dinaa la seet incha allah rabbi am benn problème. incha allah baax na jërëjëf sax jërëjëf. jërëjëf mbokk moom Hadji Waly kii moom ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal daal suñu borom defal ko tawfeex waaye nañu ñaanal nag incha allah. waaw Hadji Waly mbir maa ngi noonu xam nga am doom. problème bi xew léegi mooy dafa sonal lool jigéen ñi. wallaay. yow sa morom yëpp am nañu doom. te yow mënoo fexe am doom. yaakaar ne doom te doom sax nekkul nag obligation ci sëy. maanaam bu dul contrat ba moom doom nekk fa woon. te doom suñ borom da koy wërsëgalee ay nit. am na ñoo xamante ni bii duñu mos a am doom amul kenn ku leen mën a ñaanal ba ñu am doom. am na ci ñoo xamante ni bii am nañu doom ba benn instant ñu taxaw léegi nag góor ñu ci bëree bëri foofu dañ naan alors man am naa doom kon yow boo amul doom yow la man am naa doom fekk boobu demeewul noonu góor li tax mu am doom du lenn lu dul ay wallax njaan wallax njaan yooyu mooy liggéey pour doom mën a am bu fekkee ne góor ki siti da ko sonal ba yàq ay wallax njaanam doom mënu ci am na koo xamante ni bii ci jigéen ki siti moo tax bu jotewee ak boroom këram ba pare siti boobu noonu maanaam wallax njaani balaa àgg ci fu mu war a formé woo pour yegg ci nen bi fekk na wallax njaani ñoom ñoo koy rey soo xoolee lu mat 120 millions wala 120 000 spermatozoïde lañ koy wax man baatu tubaab bi laa spermatozoïde waaw foofu la war a toll nu mu toll baax na waaye bu néewee nag ba àgg ci ay 9000 8000 mooy waral mu faible nga xam ne du far du far te en même temps dafay ndoxe lool foofu doom mënu faa am loolu il faut nga traité ko ñun am buñ ci déggoowee ba nga dem ba loolu nag machine moo lay leeralal loolu wala yow nit ki gis loolu mu xam ne lii arrivé na ko buñ ñëwee ñu jox ko lañ koy jox mu jëfandikoo ko incha allah rabbi benn takk bi bu ko jëfandikooyee ba mu jeex mu xool boppam bu baax dana gis ne incha allah rabbi lépp ñëwaat na ci dans la norme. incha allah rabbi waaw. jërëjëf léegi nag kooku bu boobaa problème mu doom boobu noonu lay demee mais am na ci beneen côté boo xam ne rab lay doon. di ko def bu ëmbee mu gént sëy ak keneen ëmb bi yàqu. mu gàllankoor ko ëmb bi yàqu loolu ci xeeti rab la. incha allah rabbi waaye borom bu ñu jokkoo rek am nañ ci solution yoo xam ne bu dee rab la. moom incha allah lu gaaw lay doon waaye bu dee wàllu sitilaak yu mel noonu wala sax wàllu wallax njaani moom moo am problème. am nañ ci yoon yu garaaw yu gaaw incha allah rabbi waaw. macha allah jërëjëf El Hadj Malick xam nga loolu tamit day bëri ci askan bi comme ni nga ko waxee rek. xale yu góor yi yenn saa ñu am doom ba ci kanam ñu ne soxna si taxaw. pour ñoom soxna si la par contre tamit des fois mu nekk si ñoom ne mën na nekk tamit soxna si comme ni nga ko waxee mais oustaz tamit ci annonce bi dégg nañ tamit ngay wax ci wàllum këyit ak ci aju. da ngay yëngu ci wàllum tukki wala nu mu demee. waaw dañuy yëngu ci wàllu tukki waaye fàtte naa itam. am na tabian yoo xam ne boo leen boole pour doom mën caa sosoo dafay xaw a jafe buñ ko jubbantiwut surtout maa nag ndox ak ndox moom lu ci gën a bëri dañuy am problème mu doom ndox ak ndox mbooy
koo xam ne tabiaam ndox la mu takk koo xamante ne bii tabiaam ndox la lu ci gën a bëri li ñuy faju moom problème mu doom ci lay doon bu dee lu jëm ci wàllu këyit nag am nañ ci yoon moo xam nit ki nekk fii place bu mu déposé jël na àddinay CV defar yóbbu Diina ji FM yóbbu cabinet Tawfekh yóbbu feneen te kenn du la woo loolu am nañ ci yoon yi ñuy jël buñ ko liggéeyee incha allah rabbi càngat yi ñu koy jox mu sangoo ko juróom-ñaari fan la koy sangoo génnee ay saraxam ñu wir daal ko buntu yi incha allah rabbi buntu feeñ beneen ba nag mooy dépôt yi léegoo léeg nit ki déposé ci jamono joo xamante ne bii jour yi ñu ko déposé baaxul masalan am na jour yoo xam ne nit ku nekk dafa am jouram ban jour la loolu yëpp boo ko xoolee bañ ne la jour bi baax na nga déposé ci incha allah yàlla mën naa def jàmm ba bëgg-bëgg yooyu sotti incha allah. merci beaucoup El Hadj Malick yaakaar naa gars yi dégg na gars yi bëgg a tukkee gars yi borom CV yu bëri yi nga xamante rek instant bi jël neen CV dugal fu ne mbir mi dëggal comme dëkk bi nag xëy oustaz dafay jafe trop kon mën ngeen ñëw ci oustaz mu defal leen li nga xamante rek mooy solution bi waaw oustaz dégg naa tamit ñu wax ci wàllum examen gi ci aju oustaz examen da nga ciy yëngu moom tamit. waaw examen dañ ciy yëngu maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi def examen te nekk fii ci école bi nekk fii Kaolack université bu nekk Kaolack am na département boo xam ne su ma jumlee samedi la ñuy pare macha allah foofu dinaa ñëwaat incha allah émission ma jox la résultat yi ma fa am macha allah waaw mais examen borom bu ñëwee dañ koy xoolal defal ko ay càngatam jox ko am na big bu ñuy joxee 5000 francs nag moom big boobu moom boo jëlee big bi ak càngati moom incha allah yàlla mën naa def macha allah ndam feeñ bu dee bag la nag danañ jël numéro taabalam ak BFM incha allah rabbi waaw jërëjëf El Hadj Malick wax na ko sax bag ak ba ci police bi concours waaw concours yi am nañ ci ay candidat ci police bi incha allah waaw police bi de démb la clôturé sax concours kii bi dépôt dossier yi macha allah jërëjëf El Hadj Malick xam naa concours yi moom faaw ñu nit ñi jëflante si ak yow incha allah yow toogal fii rek Mbadou waaw jërëjëf El Hadj Malick macha allah am na solo comme ni mu ko waxee day yëngu ci wàllum timit examen ak concours comme ni mu ko waxee police bi sax démb la tëj démb la woon lundi non démb lañ ko clôturé sax le 5 passé lañ ko clôturé macha allah comme samedi la woon wala lundi sax incha allah waaw en tout cas daal ci fan yi weesu lañ ko clôturé lañ ko clôturé comme ni mu ko waxee am na ci ay candidats yoo xam ne yu takku la même université Sine Saloum bi sax am na ci candidats yoo xam ne peut-être timit am na ko ci moom it incha allah samedi la ñuy pare résultat yi bu génn incha allah dinañ ko joxe ci pourcentage bu mu fa am incha allah ñu ngi koy ñaanal nag mu am 100% incha allah El Hadj Malick 100% la lay ñaanal xam naa bac beeg BFM bi certainement am nga ci ay résultat yoo xam ne yu am solo la mais xam naa dañ lay ñaan rek yeneen examen incha allah nga am résultat yi gën a kawe njort bi jaay Moustapha alayhi salaam waaye tamit oustaz xam nga problème kii tamit liggéey bi ku ci liggéey tamit yenn saa tamit nga rencontré problème yoo xam ne tamit yu jéggi day la problème yu doy waar oustaz est-ce que yow mbaa problème yooyu mosul laa dal wala lam lay dal bëri na problème mu client ak problème yooyu noonu d'accord waaw mos na ma dal benn yoon waaye man li ma naqari woon ci problème boobu ba wax naa ko jàmm ji TV wax ko cabinet Tawfekh TV lenn rek la mooy fi nga xamante ne bii woyofal nga sa loxo mu naxante ba nga wàññil ko foofu lay indee problème xam nga dañuy wax traitement am koo xam ne jëloon na traitement wu néew kàttan léegi moom mu ne ma ne ko 15000 la ñu waxtaan ba déggoo mu ne ma ne wax dëgg yàlla yoruma loolu waxanteeg man ba ma defal ko 7500 moitié bi nga xam ne keroog sax sama yaay moo ne ma defal loolu xaw ma sama yaay la xaw ma kat moo ma conseillé ne ma defal loolu ma defal ko waaye mu jeex mu ne ma kii bi xaw naa tane waaye moom da nga may joxaat ndax traitement la jox fekk wéeruma ba ne pëlëg rek mooy loolu ma ne ko nag demeewul noonu ndax dama la xool ne la comme yàgg na ci yow ñetti traitement moo gën ci yow waaye benn bi laa la mën a defal 7500 waaye yeneen yi prix normal laa la koy joxee mu ne ma daal waxuma loolu ba dama obligé pour ma bañ ay wax ak yu mel noonu te mag la ma fexe rek ba jox ko ay garabam ba mu satisfaire waaye moom mujj amaat kersa waaw donte loolu métti woon na ma ne ko dëgg yàlla neexuma waaye noonu rek laa ma ndax mag buur la macha allah moom moo mujj am kersa macha allah waaye lam doon sàkku daal mujj na ko am waaw mu ngi may booleel ay nit waaye wax dëgg yàlla moom képp ku ma booleel dama leen ko yow wax dëgg yàlla moom pare naa ak yow waaw ndax loolu moo tax waaw ndax doo bëgg xam nga nga joxe benn traitement wàññil ko
ba pare di obligé waat di ko joxaat ay traitement ci gratuitement bu la boolee keneen bu fekkee ne noonu la def bu yàggee rek kër gi du kër gi waaw kër gi day xaw a kéemaan day xaw a sant ndaw daal waaw kay day tukkuloore trop te xam naa bu tukkuloore rek xale yi tukkuloo dégg naa dañoo bëgg cere ak ceeb ceeb kay moom dañ koy bàyyi séeréer mburu lañ bëgg waaw mburu de moom wér na macha allah mburu ak lan macaroni jërëjëf El Hadj Malick waaye xam naa rek faaw ma rappelé waat numéro bi xam naa nag El Hadj Malick léegi tey nga ñëw ci liste xar gi nag di gars yi xam naa am na instant bi ñu bëri ñoom liste xar gi la ñuy xaar mooy am na ko dugg ci ligne mi bisimilah salaamaaleykum salaamaaleykum ok noo tudd ak fooy wootee sëñ moom dem na waaye boo wootee da nga yëkkati sa kàddu gi tuuti rek ndax ñi mën a déggante ndaxte xam naa heure bi nag xam naa reer yi moom sotteegul certainement moo tax ñi ci bëri seen baat yi nekk baatu tukkulóor trop waaye nag da ngeen di kii rek xaw a dëgër rek yokk baat bi tuuti incha allah ngeen déggante El Hadj Malick Sall waaye rek damay rappeler numéro bi El Hadj mooy numéro bi nga xamante rek moom lañ ñu mën a jotee fii ci Dina Ji FM mooy 77 252 75 53 77 252 75 53 incha allah bu ngeen ko wootee rek di ngeen jot borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall nekk fële ca diwaanu Latmingué di faj li nga xamante rek mooy feebar yi xam ne lii woon naa ko ci ginnaaw mais xam naa rek faaw ma del ci waat ci xaaral ma jël kii ba ñëw oustaz. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. man dama bëggoon seetlu. beneen ma ngeen. allo 34 24 allo waaw ñu ngi lay dégg sëñ bi. waaw xaaral allo waaw allo. 1 ba 7 jox ma benn chiffre. allo. ñu ngi lay dégg de sëñ bi. waaw ci Touré la ci laa bëggoon seetlu ci sëriñ bi. 1 ba 7 jox ma benn chiffre. nee na 1 ba 7 nga jox ko benn chiffre sëñ bi. boo ñuy woo da ngay déglu li nga xamante rek mooy rajo bi téléphone bi sinon boo dégloo rajo bi rek day am interférence ndaxte ñun buñ lay déglu ngay dégg rajo bi balaa moo ñëw ci rajo bi day yàgg looloo tax da ngay déglu téléphone bi rek incha allah boobaa di nga dégg ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall ngeen def rek 77 252 75 53 77 252 75 53 di ngeen jot borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall El Hadj Malick maa ngi doon wax nag xam naa di nga ñëw ci li si xaar gi ndaxte instant bi ñu bëri moom la ñuy xaar ndaxte ñu ci woote di xaar li si xaar gi bëri trop bisimilah sëñ bi. salaamaaleykum allo waaw. man la Cheikh Fall ba léegi. Cheikh Fall waaw. waaw dama ñu tontu bala nga ma doon liste xaaral bu ma Cheikh Sidi Lamine Niass. mu ngi génn ak 2018. Cheikh Fall. décembre la mais jàpp ma date bi exact. waaye jàppoo jour bi itam. déedéet. 2018. waaw 2018 waaw. ok waaw. baax na léegi yow ñu xoolal. waaw. léegi 1 ba 7 jox ma benn chiffre. jël naa 7. 7 bul ko waaw bul ko bee jàppal ligne bi. ok. allo. ah oui. xam nga cabinet Tawfekh TV abonné nga ci mbaa. abonné ko ma. waaw duggal abonné dégg nga incha allah. parce que man daal xam naa ne daal ñaari gi ma dégg nga maa ngi ko soog a déglu quoi moo tax ñu naan ma xamaguma comprendre carrément nu mu demee. d'accord duggal YouTube nga bind cabinet Tawfekh TV. ok. waaw léegi bu ko defee nga abonné ko incha allah léegi nag buntu yi njëkk a wax ci yow. waaw. buntu yi njëkk a wax ci yow mooy wàllu proposition nekk na lu feeñ ci sa wàllu mbir. waaw. moo xam ne baax na ndam dina ci feeñ sa bopp dina ci yëkkati ko incha allah. waaye nag yow pour nga yor dara mu taxaw sa loxo problème la yow loo yor dafay génnaat ci sa loxo. dëgg la waay. beneen ba tam mooy bopp bi métti tam da nga koy faral di jàmbat surtout sa xaaju bopp bi. dëgg la. buntu yi ci wax nag mooy wàllu ngelaw la boo xoolee léegoo-léeg sa fit dafay def tëf ngay mel ni lu absenté. wax nga dëgg. waaw da ngay ut 3 kilo mboq. nga génnee ko sarax bisu dimanche daa xam ne boo ko defee mbégte lay doon ci yow incha allah. baax na. waaw daa xam nag boo xoolee lu ëpp ci say gént wàllu ndox da ciy bokk. dëgg la. ñaara ba tam mën nga di gént yi jaxasoo boo xëyee da nga koy fàtte. fàtte. waaye nag tey boo génteen tey dajeeg man boo ma gisee rek da ngay dundaat ne lii moom géntoon naa ko. te muy dégg. yaa may dégg ah. maa dégg bu baax. waaw foofu dafa wax ne yow sa wàllu biddiw fu mu aju. moom moo taxawee noonu maanaam dafa am lu bëri yow lu nar a xew yow da nga koy yëg avant moo ñëw. dëgg la. waaw beneen tam moom mu ngi wax ne amoon na coow lu mag lu amoon ci seen biir famille. waaw coow loolu xam nga lu ko waraloon.
xeex la woon. dëgg la. waaw léegi nag am na yeneen détails yu ci am ci biir. waaw waaye wutal galaas. waaw bu boobaa na nekk juróomi galaas dégg nga génne ko sarax. baax na. waaw boo ko defee yàlla mën naa def jàmm incha allah rabbi Cheikh Fall. jërëjëf léegi ku bëgg a joxee si numéro bi lay joxe ba tey waaw numéro bi ba émission bi jeexee ba wootee da nga ñuy jot incha allah. même bu dul émission ku la woo dina la jot. waaw même bu dul émission ku ñu woo da nga ñuy jot waaw. jërëjëf sëñ bi nga gudd fan waaye. baax na amin yaa rabbi. jërëjëf. waaye ci jërëjëf. mel na ni kooku du génn na man ngeen a woote ci 77 252 75 53 yéen a ngi ci seen émission pencum lasaraan ngeen koy am talaata bu jot ci salaamaaleykum. salaamaaleykum. yaay booy jokkal kàddu gi tuuti. maa ngi rajo kooku nekk dégluwul. dina jafem salaamaaleykum. kooku dam na oustaz waaye rek mën ngeen insisté waat ba léegi rek ci numéro 77 252 75 53 77 252 75 53 ngeen jot borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall incha allah maa ngi loon ñëw rek ci feebar yi nga xam te rek El Hadj Malick da koy faj waaye laata loolu ñu jël kii El Hadj Malick. dina jafem salaamaaleykum. allo oui. sëñ bi ziar naa la. maa ngi lay delloo ziar bu wér. waaw alhamdulilah man de dama bëggoon seetlu. kado yi nag waxoo ci dara. waa baax na waa am nga YouTube mbaa. dama abonné. allo yaa may dégg. waaw dama bëgg a seetlu waaw. waaw 1 ba 7 jox ma benn chiffre. jël naa 6. gardel ligne bi gardel ñu en repérage. ma ne gardel ji bul coupé gardel ligne bi. waaw baax na waaw. sang bi allo. waaw. waaw yaa may dégg fii de buntu yi fi njëkk a wax mooy. ma ne fii buntu yi fi njëkk a wax mooy yow ci sa jëmmi bopp. da wax ji léegi ci man. allo. da ngay déglu bu baax a baax. waaw ma ne buntu yi njëkk a wax ci yow mooy yow ci sa jëmmi bopp. allo man da ngay wax man maa ngi lay yow maa ngi lay déglu waaw allo. waaw ma ne yow. buntu yi njëkk a wax ci yow. li ngay wax laa xamut. waaw xam naa sëñ bi da ngay coupé woo duggaat sëñ bi. coupé woote waat waaw. keneen tam bu ñëwee ñu jël ko 77 la 207. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ñu ngi ziar bu baax kan la. ñu ngi ziar mbaa yaa ngi jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax baal ñu fàttali ñu fooy wootee. baal ñu fàttali ñu fooy wootee. ñun Kaolack la ñu wootee Kaolack. Kaolack Ndangaan. waaw. aywa da nga bëggoon a tontu ci laaj yi. wax ji moo leerul nag ma ne da nga bëggoon a bokk ci jeu concours bi. aywa bisimilah ñu ngi lay déglu loo bëggoon. kii li ci xaar bi seet bi. d'accord 1 ba 7 jox ñu benn chiffre. 1 ba 7 jox ñu benn chiffre. allo. waaw seet bi laa seet bi ngay def léegi. waaw ma ne 1 ba 7 jox ma benn chiffre ci chiffre yooyu 1 ba 7. ma jël ci benn chiffre jël naa 1 ci 1 yi. 1. waaw. allo. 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 waaw. yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg waaw waaye daa leerul de. waaw buntu yi mu njëkk a wax ci yow ma ne buntu yi mu njëkk a feeñal mooy yoon la booy xam dara yoon bu taxaw ci sa kanam. wax ji de moo leerul ci man. waaw da ngay taal tuuti rajo mu jege la kon yaa ngi may dégg léegi. yaa ngi may dégg léegi bu baax. maa ngi lay dégg waaw. waaw ma ne buntu yi mu njëkk a wax mooy wàllu yoon bu nekk ci sa kanam yoon booy jàpp. allo. allo waaw. yow est-ce que nekkul ci yow kon gaa yaa ngi woote di jot de ma ne yow yoon la feeñal ci yow yoon booy xam dara yoon. allo. jërëjëf kooku dem na yéen tamit mën ngeen a woote ci 77 252 75 53 bu ko defee yéen a ngi ci seen émission pencum lasara salaamaaleykum. waaleykum salaam. noo tudd ak fooy wootee. allo. waaw maa ngi lay dégg waaw.
waaw man de ba tey maa ñëwaat dama bëgg a leerlu man seen kàddu gi du leer ci man daal xam naa fi ngeen ne moom. waaw yaa ngi ñuy déglu bu baax instant bii nii. waaw maa ngi lay dégg fi ñu toll nii yow waaw yow miy wax. léegi 1 ba 7 jox ñu benn chiffre. 1 ba 7 jox ñu benn chiffre. man 6 laa jëloon sànq. mais moom bu koy waxee du ma xam lu muy wax. waaw léegi yaa ngi may dégg bu baax. waaw maa ngi lay dégg waaw maa ngi lay dégg waaw. waaw léegi bul coupé. allo. allo waaw. waaw léegi baax na. ah. léegi yaa ngi may dégg bu baax. waaw maa lay dégg waaw. waaw buntu yi njëkk wax mooy yow ci sa jëmmi bopp. damay. ma ne yow ci sa jëmmi bopp yow da ngay bëgg dara waaye pour nga jot ci dafay jafe. li ko xam bi xaw ma ko du ma déglu mais li nga wax dafa suuf allo. allo da ngay taalal rajo mu nga dégloo foofu ko. ah non non rajo bi taalu ma ko de dama man maa ngi sama biir nekk fi ñu toll nii. waaw ma ne. ah. yow da ngay bëgg dara waaye day jafe. mu ne. waaye kii daa mel ni amagul sax. allo. waaw. waaw ma ne yow da ngay bëgg dara muy jafe. damay. bëgg dara muy jafe. xam naa El Hadj Malick day coupé rek day coupé woote waat incha allah ma waaw incha allah. jàppal ma siisam boobu noonu. waaw siis. waaw gars yi mën ngeen a woote ci 77 252 75 53 nga yéen ci seen émission pencum lasraar ngeen koy am. يا ذا الجلال والإكرام واجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهك خالصة يا ذا الجلال والإكرام اللهم اقبل شهداءنا اللهم اقبل شهداءنا وعاف مرضانا واشف مرضانا وعاف جرحانا يا ذا الجلال والإكرام اللهم وفق إخواننا المحتسبين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر اللهم وفقهم وسددهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم أصلح شباب المسلمين اللهم الوسطية والاعتدال ok salaamaaleykum أنت الإله الكبير المتعال ok mel na ni kooku dem na da nga mën a jokkoo ak ñun ci 77 252 75 53 ok dina jafeem salaamaaleykum. maaleykum salaam. ok noo tudd ak fooy wootee. Maxtaar la Kaolack. Maxtaar Kaolack aywa da nga bëggoon tontu ci question yi. waaw dama ngay maa war a jot ñaar yëpp kay. waaw baax na léegi yow. 1 ah. ba 7 jox ma benn chiffre. wàllu soxna moom da nga koy seet maanaam diggante ñaari. waaw dañ koy xool waaye li ma la doon proposé. waaw. nga bàyyi ba émission bi jeex nga woote waat xam nga lu ko waral. waaw. sëy dafa doon lu war a leer waaye itam comme nga toog ci rajo joxe tur ak turu yaay. waaw loolu day xaw a. waaw day xaw a sant ndaw waaw yow moom il faut nga bokk. léegi kon xooloo ma sama bopp rek. waaw baax na nga ne ban chiffre nga jël. jël naa 3. 3 baax na bul coupé. allo. waaw 3 dafay taxaw ci Firawna buntu yi njëkk wax ci yow nag mooy yow doon nga ko xamante ni mën nga di ut dara waaye dafay jafe pour nga jot ci. waaw mën nga di wax ak nit tam ba déggoo ci ay kàddu waaye boo ci defee sa xel maanaam wàllu yaakaar dafay bëri lu muy tas ci yow. waaw buntu yi mu wax nag mooy da ngay ut jën. nga génnee ko sarax daane boo ko defee mbég ci lay doon ci yow incha allah. waaw moo xam ne boo xoolee dëgg sa mbir mën nga di yor dara waaye du taxaw sa loxo dafay gaaw a génnaat. waaw foofu nag buntu yooyu dafa wax ne da ngay faju lu jëm ci wàllu àndandoo beneen bi mooy da nga doon koo xam ne sa wàllu mbir. man nga di dugg ci dara waaye bu ci ñëpp xamee ne yow yaa ngi dugg ci nangam ji rek maanaam loolu dafay yàqu. waaw nëbbal say mbir te bëri looy génnee lu weex comme sarax lu weex sa sarax la fonk ko dégg nga. lu weex waaw daanaka boo ko fonk rek yàlla mën na laa dimbali incha allahu rabbi. ay soow ay saa yooyu wala. soow ak yu mel noonu rek waaw lépp ak guru yu weex lépp loo xam ne lu weex la rek.
waaw mën nga ko di génne incha allah rabbi. waaw baax na incha allah. baax na incha allah waaw. incha allah rabbi waaw baax na. waaw jërëjëf mbokk moom doon woote El Hadj Malick xam naa ba léegi rek. waaw am na ko nekk ci salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw noo tudd ak fooy wootee. man maa jëloon chiffre 1 bi léegi mais chiffre 1 bi. baax na bul coupé waaw. 1 nga jël ba léegi ah. waaw nga jël ba léegi waaw. d'accord. waaw sanga bi 1 bi de dafay taxaw ci xéewal yooyu jot ci buntu Muhammad lay taxaw. ma ne 1 bi buntu boo xam ne mu ngi taxal wàllu xéewal maanaam looy jot. waaw. waaye mbégte dina ci feeñ ndam dina feeñ ci loola insha allahu rabbi. waaw waaye nag boo xoolee yow it yaram bi dinay diis waaye lu bëri da ngay taayal. waaw buntu bi wax nag moom mooy nekkul jafe-jafe waaye da ngay ut kilo guru. waaw nga jàng ci yaasin ba yegg si salaamun xawlan min rabbir rahim. nga baamu ko sa limu at maanaam li tolloog at yi nga am. nga génnee ko sarax waaw da nga koy yóbbu ci juma wala jàkk nga joxe ko fa daa xam ne boo ko defee dina doon mbégte ci yow insha allah rabbi. benn livre rek baax na. kilo lay doon nag kilo. xanaa ndaw nga sant guro. mburu. déedéet koola. guro. guro waaw. kii kay séeréer la léegi daa xam ne boo ko defee dina doon mbégte ci yow insha allah. waaw waaye nag yow boo xoolee sa wàllu mbir mën nga di séq ak nit jàmm ak teraanga waaye yow boo demee ba ci kanam rek baatu wor dafay mujj sa diggante ak moom. waaw beneen tam mooy mën nga di wax ak nit lu bëri waaye boo ci defee sa xel rek yaakaar yi dafay bëri lu muy yàqeeku. waaw da ngay ut sa yére nga génnee ko sarax incha allah daa xam ne boo ko defee dina doon ndam ci yow incha allah ndax amul cat buy feeñ waaye amul liggéey buy feeñ waaye côté wàllu cat rek mooy ëpp lu mu lay gàllankoor. waaw sa wàllu kàttan itam bàyyi ci xel léegoo-léeg nga sant ci jafe-jafe. waaw loolu moom leneen la dégg nga après ñu nga xool rek incha allah waaw nga woote wala waaw. boo bokkee ci ñuy gañe nga am chance incha allah rabbi waaw. incha allah rabbi waaw. jërëjëf alhamdulilah. waaw jëlal ko kooku Ndour. acca diina jëfeem salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. alhamdulilah ñu ngi ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah. Amadou Diaw. Amadou Diawo. waaw aywa. da nga bëggoon a tontu ci laaj yi. non kay maa bëggoon ñu seetal ma quoi. waaw. ñaata ngay fay. émission bi di ñëw serveur mooy am yéen kay Ziño defar na ko directeur rajo ut na serveur ba pare yéen kay waaj leen rek. loolu après man mos naa ñëw ba sa kër nag. waaw kon kay yow di nga mën a def témoignage xanaa. bu baax a baax maa ngi ñëwoon foofu noonu ci mbirum ay cat ak affaire yooyu noonu. nu mu meloon. mais li nga ma waxoon yëpp gis naa ko. alhamdulilah rabbil alamin. lépp ñëw naa ba laat menge. ndeysaan. wallaahi lazim. ndeysaan. sa numéro WhatsApp bi maa ngi ko yore sax. ndeysaan wax nga dëgg. kon de xanaa abonné nga cabinet Tawfekh TV. non abonné bu ma nag mais dañ doon déggante WhatsApp mais bu ma kii ab naa abonné bu waaw léegi boo paree nga vocal ma kon man tam ma enregistré sa numéro. waaw baax na amul problème waaw. parce que amoon na jamono mosoon naa def émission ci cabinet Tawfekh TV sama téléphone bi dama ko joxe woon. non dafa yàqoon sax firula dafa yàqoon après numéro yu bëri ma ñàkkaale ko. waaw. yow kon de jërëjëf Diine ji FM. waaw ca Amadou Diaw waaw. baax na yow moom bul jël benn tur dégg nga. waaw maa bëggoon nga seetaayal moom balaa may. waaw bul coupé waaw. garde ñu en repérage garde ligne bi noonu rek.
xaaja waale rajo amul noppi rajo amul noppi de. macha allah waaw amul noppi de. Ndour ajal ma son bi Ndour ajal ma son bi tuuti. léegi baax na. waaw léegi yow xaaji Amadou. waaw. buntu bi njëkk wax mooy mu ngi taxal wàllu xabaar booy jot. waaw. waaw dafa ne xabaar bi baax na sa bopp dina ci yëkkatiku insha allahu rabbi. waaw. waaye Amadou fii mu nekk nag yaa ngi am méttit bu lay métti. ñeenti. maanaam méttit buy feeñ ci sa yaram. waaw méttit waaw. waaw surtout ma wetu ndigg li bàyyi ci xel. waaw. waaw beneen ba mooy Amadou da ngay jékki-jékki di mer te doo xam lan moo ko waral. waaw. waaw fan yi moytul coow dégg nga. fan yi ma ne moytul coow. coow fan yi. waaw coow dafa taxaw fii waaw léegi da ngay ut bale. bale. waaw bu baax na nekk ñaari bale sëgg ak benn bale taxaw. waaw. nga génne ko sarax dégg nga bésu alxames. ñaari bale sëgg ak ñaari bale taxaw. ak benn bale taxaw. benn bale taxaw. waaw nga génnee ko sarax incha allah daa xam ne boo ko defee. waaw. yàlla mën na laa dimbale ndax mën na feeñ ci yow incha allah rabbi. waaw baax na. waaw mu ngi taxawal nag coowal suuf ci wàllu kër wala parcelle wala tool. waaw. nekk na lu feeñ waaye yow boo ci mënee maanu moo gën dégg nga. waaw mu maanu ci. waaw mbaa boo demee ba leer na mënoo cee ñàkk wax sa alal la wala yu mel noonu. jogal ci sa bopp sinon rek mën naa bañ a gën ci yow dégg nga. waaw mais comme yow xamante nañ moom yow buñ ca àggee rek loolu boo ca àggee. waaw baax waaw rek nga woo ma incha allah waaw. amul problème waaw. baax na xam nga am na lu des nag waaye xam nga doo mën a développer yu bari ci rajo bi. ok dégg la waaw nañ jokkoo après. waaw incha allah baax na incha allah. jërëjëf kooku boo ma defalee audio rek man dina am sa numéro incha allah. macha allah baax na jërëjëf Amadou moom moo woote woon xam naa rek ba léegi mën ngeen di def rek sëñ Waly nag lii moom lu ma neex la. lii Amadou moom wax dëgg yàlla duggal lu ma. macha allah dina jafeem salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di ziar. ñu ngi dala ziar bu baax a baax. maa ngi woon fii Kaolack Medina benn Baba. Medina Mbaba. waaw fii ci Kaolack. ndeysaan maa ngi nuyu sama xarit Serigne Fallou Sylla. journaliste aywa bisimilah. waaw dama bëggoon seetlu rek. 1 ba 7 jox ma benn chiffre. jël naa 4. 4 bul coupé. waaw 4 waaw. waaw bul coupé garde ñu en repérage rek. baax na incha allah benn lay déglu. macha allah. ba léegi rek xam naa dinaa rappeler li nga xamante rek mooy jàngoro yi nga xamante rek El Hadj Malick Sall da koy faj li ci mel ni hémorroïde da koy faj day faj tamit li nga xamante mooy ndoxu siti faiblesse sexuelle nag tamit da koy faj waaye tamit ay musluwaay macha allah El Hadj Malick Sall da koy joxe li ci ak tamit ay ibbeekaay tamit macha allah li saxaar moom ngeen dégg instant bii sax mu koy def li saxaar tamit lu muy def la waaye tamit day yëngu ci wàllum këyit li ci mel ni examen yeeg tukki ak wàllum concours yi macha allah lépp loo nga xamante rek aju na ci yooyu noonu incha allah bi ngeen jokkoo ak moom rek si numéro yii ma leen di bëgg a jox mooy 77 255 252 75 53 77 252 75 53 wala ngeen def 78 330 24 43 330 24 43 wala ngeen def ok mu nga man na daa mel ne nag 20h45 macha allah 19h moins 15 minutes kon léegi bu ko defee moins 15 yow mi ñuy seetal yaakaar naa yaay doon bu mujj de ok sang bi xool nañ say mbir ci 4 bi nga jël nag moom buntu yi njëkk wax mooy mu ngi wax wàllu yoon booy xam dara waaye wax na ne yoon bi baax na sa bopp dana ci yëkkatiku insha allah waaye yow nag mu ngi wax ne mu ngi taxaw wàllu tawat booy sooxaale waaw beneen bi tam mooy sa yaram lu muy diis dafa bëri ba léegoo léeg da nga koy jàmbat waaw buntu yi ma nag mooy wàllu néew kàttan itam nekk ñu luy feeñ ci sa wàllu mbir waaw beneen bi tam moo ne léegoo léeg sa wàllu fit dafay jaxasoo ngay tëf-tëfi ngay mel ni lu xaw a énervé àgg na ci sax di la merloo te doo xam lan moo ko waral waaw amul xeex waaye wàllu àndandoo la beneen bi mooy boo xoolee léegoo-léeg mën nga sax di gént di sëy ak jigéen waaw mën nga koo xam mën nga koo bañ a xam foofu da ngay fexe nga ut ceeb waaw utal ceeb 9 kilos waaw nga génnee ko sarax daane boo ko defee yàlla mën na laa dimbale insha allah rabbi incha allah waaw mu ngi wax wàllu proposition booy xam lu leer proposition buy ñëw ci yow proposition bi nag baax na sa bopp dana ci yëkkati ko waaye jamono ji ne mu ngi taxawal sëy bu am problème boo xam ne yow da ngay sol sa daal dem régler ci waaw dafa ne heure boo amee lu leer ci sëy boobu bàyyil xel ne wàllu dëddale da cee feeñ
waaw wàllu dëddale da cee feeñ waaye bu fekkee ne ku góor ki mooy sa nit sarax bi nga koy njëkk a digal mooy danga koy wax mu jënd banaana nu mu toll baax na mu génnee ko sarax incha allah xale yi mu koy jox rek baax na mais da koy joxe ay xale daa xam ne bu ko defee mbégte mën na feeñ ci yow incha allah rabbi waaw incha allah yi mooy yiñ mën a wax ci rajo bi incha allah rabbi jërëjëf baax na jërëjëf alhamdulilah xam naa rek après bu émission bi jeexee rek mën ngaa woote waat ci numéro boobu noonu incha allah boo si woote rek di nga jot borom tawféex incha allah rabbi kon Hadji Waly waaw moom mbir maa mais bu Amadou bi moom wax dëgg yàlla marqué na ma lool yàlla xam na ko ndeysaan mais garab yi nga xamante ni wax nañ ko fi dama xamul ne yow léegi ngay tànn sa gañaay waaw sama gañot waaw bu la neexee mën nga tànnaale bu ko defee borom après ñu jox ko rendez-vous fii bu ci jotee bu ñu wooyee ñu wax ko ni mu koy jëlee macha allah waaw xam naa rek ñi ci woote sax xuusti lu bari xam naa Cheikh Fall ak ki nga xamante rek mooy Koba Diouf mais nag dafa mel ni oustaz Koba Diouf daal xam naa moo ci gën a xuus oustaz Koba waaw Koba Diouf waaw fekkee mu ngi ñuy déglu rek mën na woote après bu ñu paree émission après rek ñi xool nu ñuy def ba mu jot incha allah ci li nga xamante rek mooy gagné na ko fii ci émission bi incha allah di wax ne gagné yi moom incha allah chaque talaata danañu ñëw incha allah te bu ñu ñëw dana indaale dara bu la neexee itam ñu jël traitement yi rek di ko joxe ndax boo xoolee feebar bu bari la ci jamono ji incha allah léegi nag Hadji Waly dañuy taxaw ci benn tomb mooy lu jëm ci wàllu mocc waaw Hadji Waly ñun dañuy moccal nit ki en distance nga xam ne ñun ñooy nekk lan mais nga moom fu ko neex na ko nekk bu boobaa turam lañ soxla ak turu yaayam ñooñu seen sens jeex na turam lañu jël ak turu yaayam bu ko defee ñu moccal ko li nga xamante ni moom moo koy métti mais daal li ci gën a bëri daal rendez-vous lay doon ñetti fan ñu ngi koy mocc diggante timis ak gée rendez-vous yi ñu ci am yëpp diggante timis ak gée la incha allah képp ko xamante bi jokkoo nañ ci bi ñu waxee teeg moom charte yi ni muy demee rek incha allah xolam dina sedd ca métti woo moo xam néwi la wala métti du yàgg ci yaram bi beneen bi tam mooy am nañu loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci jigéenu wérul nga xam ne jigéen ji heure buy am doom dañ koy césarienne foofu nga baal ma jaale ki nga xamante ni bi ñàkk na ci Mami Doura Diallo mi nga xam ne ñàkk na ci bakkanam muy lu métti nag yàlla na suñu borom yërëm ko te suñu borom sax yërëm na ko ndax àtte boobu mooy képp koo xamante ni bi da doon am doom daal di ciy faatu moom suñu borom dalay jéggal say bàkkaar incha allah kon yàlla suñu borom defal ko loolu waaye itam ñi nga xamante bi ñu ngi faj nañu gën a dawal yërmande ndax ki yore mettit ñëw ci yow bul toog naan lii wag laa di mel ni lu koy négliger koo xam ne surtout wax nañ ne kii dañ koy opérer ak lu mën a xew jéemal ko fekk ci loolu incha allah rabbi opérer nag moom képp kuñ ko war a defal am na fas gi ñuy joxe boo xamante ni bii ñu ngi koy joxe 20 000 waaye borom képp kuñ koy jox dañuy waxante lu leer 10 000 la ñuy jox ñu jox ko fas gi mu dem incha allah bu ko takkalee suñ borom dana ko muccal ci lu gaaw dégg nga mu doog ñoo joxaat lu des bu defee fas boobu mën na koo dencaat waaye nag kenn nit dong moo koy mën a utiliser mais ëmb bu nekk mën na utiliser fas googu incha allah beneen ba mooy méttitu bopp dafa doon lu sonal nit ñi méttitu bopp dafa doon lu sonal nit ñi te li ci gën a bëri ci li koy waral wàllu rab la li bëri ci li koy waral wàllu rab la wala ngelaw solu doomu aadama bi loolu xeet la yuy am ci doomu aadama yi waaye tey bu nit ki ñëwee wooñu wax ñu ne bopp buy métti da koo sonal bañ xoolal ko incha allah bu dee sarax rek la aajoo ko bu jokkoowee ak ñun sarax soo suñu borom dina ko ci defal jàmm bu fekkee dafa aajoo ñi defal ko càngat wala jox ko ci cuuraay yi ñuy joxe incha allah suñu borom dana def tawfeex bu baax a baax ba loola feeñ ca léegi nag mu am li ñuy wax dëmm Hadji Waly dëmm amul de waaye gis nga il faut ñu ragal yàlla ndax xam nga ne am na actualité bi fi xewoon tey déglu nga yow yaa teewoon technique bi ci suba li nga dégg nga ko déglu naa ko dëmmu maanaam lu ci gën a bëri sëriñ si wala boog yambar yi ndax sëriñ dafay jubal waaye sëriñ si yi nga xamante bi ñooy wane ne ay sëriñ lañu di naxaate ñoom ñooy bëgg am na benn gàncax boobu du ma wax mos a wax nu mu tudd
tey waale boo ko jëloon defar ko dëbb ko defar ko ba mu doon sunguf nga ñëw teg ko ci sotti ko ci ànd dem kum xeeñ di nga waxtu léegi nag ñu bëri dañuy profité ci loolu jël sunguf soosu ñëw ne waaj a am léegi yow boo bu ñëwee rek taal ko rek génn bu ko defee dina waxtu léegi nag nga gis benn Cheikh Niass mu ñëw rek nga taal ko rek génn bàyyi ko mu xeeñu saxaar gi te sëriñ bi la koy def bu ñëwee moom na toog taal ko moom xeeñu ko du toog waaye du toog dafay génn ndax bu ko def bu toogee moom mooy doon dëmm bi léegi bu wax xelam du nekk léegi nag bu ko defee ñu tam ko yàqal ko àddinaam man bu fekkoon ne sax danañ jël milliardaire sax ne diw dëmm la sax amul problème waaye boo xoolee ki amul dara lañ naan dëmm la bu ko defee moom it du mën a dem fenn ñaareel ba tam mooy tàngooru yaram nit feebar tàngooru yaram am na fu muy toll ci nit ki mën na koy wax loolu la xam ne bu ca paree boo ko ne yaa wax lii danaan lii moom waxuma ko bokk na ci ki mi gën a sonal mooy ki ëpp lu muy gis wala ki mujj gis léegi nag bu ko defee tàngooru yaram bi àgg foofu mu wax leen diw mu bàyyi ma nga jàpp ne diw moom moo ko téye fekk loolu njuumte la beneen bi nag mooy rab ci jëmmi boppam dana solu nit ki di ko jox ay manifestation bu tayee mu jox ko Cheikh Niass bu subaa mu jox ko Modou Dieng yooyu ci xeeti gàllankoor yi rab di gàllankoor nit ki la léegi nag bu fekkee ne rab bi àgg na foofu def ko feebar léegi la nga dégg ñu naan kii dañ kaa kortu wala léegi la nga dégg nit ñu ne kii dafa dëgg liggéey fekk boobu rab bu ca raxee noonu lay indi léegi nag mu koy jeexloo ak a tàng yaram bi muy wax yoo xamante ne bi yow dafay xaw a doy waar lool ci wax ko loolu am na ci yoon yoo xam ne bu waa càngat lay doon ak cuuraay boo xamante ne bii incha allah da koy suuroo bu dee saytaane la dafay dëñ macha allah am na ci beneen boo xamante ne bii nag moom boo ko jëfandikoo wee ci yoonu ayatul kursi lañ koy liggéey pour rab bi ci boppam nga mën a wax ak moom ak yu mel noonu yooyu am nañ ci yoon waaye nag pour le moment liggéeyaguñ ko ndax dafa am lu ci bëri dafay laaj yenn âge yi waaye incha allah bu dee wàllu rab la képp koo xamante ne bi jokkoo na ci ak ñun yàlla dina ko dimbale ak jafe-jafe bu mu mën a am man daal lenn daal laa dul defal kenn mooy woo ma ne ma damaa bëgg nga liggéeyal ma diw mu dof wala liggéeyal ma diw ma joxe ko ci place bi wala liggéeyal ma diw nangam loolu moom du ma ko liggéeyal kenn ndax man mii wóorul ma sax ndax émission bii di ñëwaat ndax di ngeen def édition spéciale di wan gars yi ne man faatu naa wala yu mel noonu wóorul ma kon lu ne mën a am mën naa ñibbi yàlla def secret yàlla balaa boobu ngeen def édition spéciale ne ndeysaan pourtant moom waxoon na ko wala xamoon na ko xaw ma ci dara waaye yàlla ci boppam moom mooy fa'aalun limaa yuriid lu ko neex lay def kon nag kuy sóoraale loolu wallaay doo yàq nit waaye nag képp ku ñu liggéey ak fu mu mën a doon mu leer ne liggéey la moom incha allah rek boo ci jokkoowee ak ñun am nañ ci solution yoo xam ne ndam dana ci feeñ incha allah beneen bi tam mooy gis naa ne sàcc bi bëri na ndax am na ci ñu ma ci jëflanteel ci émission bi lañ déggee numéro bi maanaam li ñuy jël ci jur dafa bëri am na sax sunu mbokk boo xam ne jëlaloon nañ ko ay juróom waaye ñu ngi sant yàlla ci sunu borom ba mu dogalaatee du man maa ko ñaanal nag waaye suñu borom dogalaat na ba lépp feeñ na incha allah mbir maa ngi ci loxo yoon yal na suñu borom def ci jàmm waaye sàcc jur gi dafa bëri waaye képp koo xamante am na téere bi ñuy defar ci béjjën lañ koy def nga ëw ko def ko ci sa buntu place bu fa sàcc ñëwee dana ñëw ba téye micro bi ba yëkkati micro bi nga xam ne amul dama doon naan wala dama doon xool fii ban vidéo mooy daw mais day téye li mu bëgg a jël ba pare du dem fa lay taxaw xaar kooku mu soxla nañ ko waaw yooyu moom am nañ ci yoon yu wér yoo xamante ne bii ci sëñ bi dogguma la war nga ñu ko wutal fii fii nii baax na insha allah rabbi yooyu moom secret bu wér la bu fekkee tamit jël nañ sa alal tam nga bëgg ci am lu leer bu boobaa nag lenn moom dinaa la ko wax moom mooy danañ am lu ñu joxe liñ liggéey waaye ak ku ko mën a jël moom lay dindi liggéey bi bu ñëwee dañuy fay te bu boobaa duñ ko wàññil te duñ ci waxaale ak moom nangam nga ñuy fay ñu dindil la ko loolu moom dafay am sàcc nag ñaar dina ko waral kii dañ koo liggéey wala kii dafa am maanaam da doon comme par exemple benn Cheikh Niass bu doxoon rek fekk benn tool xaal mu dagg ci benn lekk continue nag dootul bàyyi sàcc loolu am na ci yoon yoo xam dañ koy ñegee seen place waaye yooyu dañ koy faj insha allah rabbi waaw yeneen yi nag comme émission chaque émission danañ ñëw heure bi ñu ñëwee danañ indi tomb boo xam ne dañ leen ko ci indil insha allah rabbi waaw jërëjëf El Hadj Malick ci leeral yu am solo yi nga xamante rek def na ko
macha allah ci leeral yi ay sàcc ak ya ci aju macha allah xam naa daal tey moom émission bi dafa ala daw me macha allah tey moom dafa ala daw me dëgg xam naa Ndour moom dina ma jël en témoignage certainement xam naa balaa moo def édition am rek dina def témoignage li nga xam te rek xam naa tey moom danaan gulet ndax lii mu ngi ko door a gis koo xam ne ab tradipraticien la mu osé ñëw ibbi micro ne askan bi dëkk na leen micro wax leen ak man yaakaar naa loolu moom lu raar la lu raar la ak yu am solo yi nga xamante rek da koy faj te muy mbir moo xam ne mbir mu xóot la xóot goo xam ne foo ko natt wees na ko xam naa Ndour sax xam naa des fois mu étonné wu ne est-ce que lii sax mën na nekk waaye pourtant mën na nekk ndax yàlla léppam rek mu ngi ko nëbbu ci biir jàmm ñi macha allah El Hadj Malick xam naa da lay ñaanal rek yow it tawfiq ak taysir yàlla wéral la bu baax a baax gën la may kattan ba macha allah tamit résultat yi tamit à chaque instant koo jëflante rek incha allah yàlla may la ci lu kawe si njortu ndaxte nag wax dëgg fi yàlla serviteur nga mission bi nga yoree mission bu am solo la mission boo xam ne mënul ñàkk ci askan bi ndax askan bi dañ koo soxla macha allah kon nag askan bi war nañ laa ñaanal bu baax a baax wér ak am kattan ba chaque instant rek kuy ñëw rek fekk la ci nga macha allah nga ma am kattan gu dëgg goo xam ne moom nga koy tatagalee ba bu ñëwee incha allah bi ngeen jëflante rek mu am résultat boo xam ne bu satisfaisant la incha allah xam naa rek presque xam naa ñu ngi ci suñ sax suñu terme kii bi ban heure sax moo jot Ndour 2 minutes moo des waaw. 2 minutes waaw. très bien xam naa presque sax émission bi jeex na xam naa El Hadj Malick xam naa rek dañuy jaaree foofu rek tàggoo tëj édition bi incha allah jox dig daje auditeurs ak auditrices rek incha allah mardi prochain xam naa mardi buy ñëw nag mooy gën a ala daw me ndax bii mooy deuxième numéro bi. xaaral bii di ñëw. assuré wu ma ko. damay màggali. xam nga màggal gi ñëw na. dafa jege màggal gi trop waaw. te beneen ba mooy ren nag moom wax dëgg yàlla. nañu ñaan suñu borom. ci accident yi. waaye ku ko man na génnee benn kilo dugub. waaw man na bokk ma ci ñu naan nangam dana xew accident moom nangam yooyu du ma ci dox waaye ku ko man na génnee benn kilo dugub incha allah bu dee sëfoor nga booy taal sa oto basmala moom ak faataatul kitaab xanaa jullit du ne moom mënuma ko. fexeel def basmala juróom-ñaari nga taal sa oto dem boo sonnee fayal oto bi nga dem tëdd fee nalaw ba récupérer. nga door dawalaat oto dem bu ko defee rek yàlla dina def jàmm yoon wi neex incha allah kon jox laan raan talaata bii di ñëw bu del see incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf auditeurs ak auditrices yi loon ñuy teewlu sur la 99.3 seen émission bu mag bu ñu dippee pencum lasaraar nag kenn dootu ko présenté sax ci même réew ndaxte ku ko dégg rek sa xel day dem ci El Hadji Malick Sall borom garab yi am solo yi borom solution bi macha allah muy faj feebar yi am solo foofu feebar yoo xam ne macha allah yoo xam ne askan bi sonal na leen trop lu ci benn hémorroïde ndoxum siti lu ci benn faiblesse sexuelle xam ne dafa bari goo xam ne foog nit wees na ko waaye tamit bokk na ci musluwaay yi muy joxe yoo xam ne yu am solo la mais tamit day def ay ibbeekaay macha allah yu am solo yoo xam ne li si xaar tamit bokk na ca tamit dégg ngeen sax li mujj wax day yëngu ci wàllum sàcc ak ya ca aju mais macha allah El Hadj Malick dal na ñaanal tawfeex ak taysir saadatu daarin yàlla defal tawfeex bu baax a baax yokk fan yi ba mu bëgg ba ca kanam may la nga dund téeméer at yoo xam ne tey lay commencé incha allah nga bool nag wér gu am solo goo xam ne macha allah El Hadj Malick kon ñu ngi lay jox dig daje incha allah comme ni nga ko waxee rek xam naa maa di bu ñëw bu del see nga wax da ngay màggal incha allah jërëjëf. اللهم ارزقهم الوسطية والاعتدال إنك أنت الإله الكبير المتعال اللهم احفظهم من المسالك الضالة والمناهج المنحرفة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم احفظ المسلمين من شرور الأحزاب والطائفية يا حي يا قيوم واجمعهم على Cheikh Fall waaw da ngaa ñëw pour question yi. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la
teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënu lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti. yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.